waaw tuuma boobu la lañ leen teg pour nit ñi xam nit ñi seetaan ñu xam ne am na ñoo xam ne lañ jàpp mooy sëñ Tuubaa gëmul yàlla du jullit Seydi Hadji Malick am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne yéeféer la looloo tax nag toujours dañuy bëgg seen mbooloo yi tas Baye Niass yéeféer la looloo tax boo bëggee tas mbooloo da ngay seet ñi ci am mbooloo dëgg-dëgg te boo jëlee Cheikh Tidiane muqaddama yëpp dañuy dugg boo jëlee Baye Niass mbiram dafa tasaaroo ci àddina bi nga jël sëñ Touba Cheikh Tidiane dégg nga sëñ Touba naka noonu Maodo léegi nag boo leen tuumaalee loolu ci réew da nga wax rek la nga war a laaj ci xam ne ko ñun mën nañ la tontu di mbaw maanaam li ñu wax nii maanaam kon yow réeroo am na de maanaam yow tontoo goo woon da nga ma doon wax rek luy baat bi loolu nga ma doon wax voilà waaye léegi nag bi nga ma waxee baat bi xamaale neen ci réponse bi ngir xam-xam bu leer yàlla na la yàlla fay yow kon maa ngay déglu ci beneen question en tout cas waxuma ci li ma bëgg ndax yi man ni may faral di waxtaanee awalan dinaa la wax tamit sama doxin comme ça ñi ñuy seetaan ñu bàyyi ko xel niroowuma ak ñu bëri ci waxtaan boo ma laajee lu ma xamul dama naa la xaw ma ko ku xam lépp yombut a gis léegi kon xaaral ma teey léegi ñëwal wax ma ci li ci Baye Niass wax ak li ci Seexu Tijaan wax ndax gëm neen ko may ma teey tuuti tey moom teeyu ma dama ëppal waaw léegi awalan mooy soo ma laajee lu ma xamul dama naa la xaw ma ko soo ma laajee loo xam ne gëstuma ci li doy dama naan la mënaguma ci wax léegi soo ma laajee mbóot mu xam ne dégg nga su ma ko waxee damay weer mbóot bëgg nit ñi faama du tax ma wax ko allahu akbar waaw loolu li tax ma koy def nag mooy bëri nañu nit ñi réer li leen tax a réer mooy ki ñuy laaj duñ ko laaj rek day jéem a tontu bëgg a nekk mufti su boobaa su demee ba ci kanam wax sa xalaat lay nekk allahu akbar aywa boo ñëwee ci wahdatul wujud Cheikh Tidiane yi laaj nañ ko Jawaahirul Maani boo xam ne buntu boppam la li ci garaaw nag mooy Cheikh Tidiane bi mu ciy tontu daf ciy joxe ñaari misaal ne baat bi moom am na nee na baat bi am na baatu arab bi am na ñoom ñi nga xam ne ñoo ciy wax dégg nga au lieu que ñu jël li Cheikh Tidiane gëm ci wahdatul wujud loolu boo demee ci docteur Ahmed loolu moom indiwul loolu ci téeréem bi moom la ca Cheikh Tidiane gëm indiwu ko misaal yam ca joxe moom la indi exemple tey alam bi mu ne buñ koy misaal dañ koy misaal ci jëmmi nit léegi boo seeta yow sa jëmmu ji cër yi ñoo bennoo Ahmed soog a am léegi cër yi am na cër yoo xam dañoo fës lu ci mel ni loxo lu ci mel ni tànk lu ci mel ni bopp am na cër yoo xam dañoo rëy am na cër yoo xam dañoo tuuti am na cër yoo xam dañoo feeñ am na yu nëbb léegi ñoom ñëpp ñoo booloo di Ahmad loolu mooy baatu wahdatul wujud dégg nga léegi nag loolu kawnu bi tamit géej ak asamaan ak suuf ak garab ak yëpp dañoo bennoo nekk di kawnu kon foofu naturellement dañoo bennoo beneen bi ci teg mooy yeneen tu dafa ne jullit ñi ni ñu war a bennoowee ak ni ñu war a soppantee ku nekk yërëm moromam dafa mel ni jëmmu rek bu benn cër feebaree yeneen cër yëpp dañ ci participer kon su boobaa foofu bennoo la léegi nag kon su ko defee baatu bennoo bi moom am na waaye lañ jublu ci bennoo bi moom Cheikhu Tijaan gëmu ko Cheikhu Tijaan daf ne ittihaadu zaatul alam fi kawni maxluqan kullu lil xaaliqil waahidi subhanahu wa taala wa atharan li asmaihi nee na kawnu bi yëpp alam bi dafa bennoo dégg nga ñoom ñëpp biñ bennooyee nag nekkuñu yàlla waaye dañoo nekk ñuñ bind ki leen bind nag mooy yàlla subhanahu wa taala loolu la Cheikh Tidiane gëm muy nekk mbir moo xam ne nag jullit bu gëmut lii doo jullit te boo koy résumé ci benn baat rek mooy rabbil alamina alamina mooy mbindee fi ñoom ñëpp bennoo nañ ci yàlla moo leen amal loolu moom kenn rawu ci sa morom ki gën a am alal ci àddina bi ak ki gën a ñàkk am na loo xam ne ñoo ci yem mooy yàllaa leen bind dëgg la de kon Cheikh Tidiane nee na loolu moom loolu la gëm mooy mbindeef yëpp am na ci luñ bennoo tey buñ doon def association buñ paree dañuy am benn tur boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk association ni mu tudd waaw ñun mbindeef yëpp buñ associé tur bi ñuy bokk mooy wahdatul wujud mooy bennoo nañ ci ne yàllaa ñu amal
ci mbow Tijaan nag loolu la gëm ci wax dëgg tuujoot léegi nag am na ñeneen même ci biir taalibe Baay sax ñoo xam ne liñ gëm mooy mbindeefee boo leen boole mooy yàlla mooy ñi askanoo Baay te eggaguñ ci li Baay indi léegi nag su boobaa ñoom pas-pas ba ñuy tuumaal Baay loolu lañ gëm Baay gëmu ko mais loolu lañ gëm nit nag mënut bañ ñu askanoo la. maanaam bi nga tasee ba pare danga maa yóbbu ci Faatiha rabbil alamin rek nga doon tas nii mbow. rabbil alamin rek laa doon tas. ba pare modeste bi ak oyof gi ci yow ak ni ngay waxee xam-xam yàlla na sa jàmm yàgg mais yow dama la gis ci tarixa te ñun dañu gëm ne tarixa baaxut bi daala tarixa munuñ koo layal ci alquran seddal nga suma xol bi nag ci li nga ma jot a wax mais ndax mën nga ma layal tariqa ci alquranul karim surtout bi nga nekk yow. waaw mën nañu lay tariqa ci alquran ak sunna rawatina bi ñuy nekk waaye mën na jël sa temps mais mën nañ ko résumer. ndeysaan. maanaam tey ñi nga xam ne ñooy weddi tariqa boo jëlee exemple salafiye yi dafa am aaya bu ñuy jëfandikoo. mooy wala tabi'u subula fatafaraqa bikum an sabili tam tàmbalee wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tabi'u subula fatafaraqa bikum an sabili boo demee ci àddi Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa rëdd benn rëdd bi mu rëddee benn rëdd mu ne lii mooy yoonu yàlla bu jubbi mu rëddaat yeneen rëdd ci ndeyjoor bi ak ci càmmoñ bi mu ne yii nag mooy ay yoon la ay ñal la yoo xam ne seytaane ñal bu ñu nekk mooy ay yoon la yoo xam ne yoon bu ci nekk seytaane nga fa di ca oote ba pare mu jàng aaya bi wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula léegi nag moo tax ñoom bu ñuy inkaat tarixa aaya bii la ñuy jël te yàlla nee na yéen ñi ci suuf di commentaire gis nga bu ngeen yemalewut seen pecc dama leen di saaga te su ma leen di saaga seen sëriñ laay saaga xam naa leen xam naa taalibe kan ngeen forcé wu ma leen woowu ma leen da ngeen di ñëw toog déglu su ngeen amee idée ci waxtaan mi ngeen waxtaan waaye gis ngeen ki ma invité ku ko fi def attaque personnelle ma saaga sa sëriñ ku ci bëgg a saagalu sa sëriñ nag def ko yéen reewu leen sax lu leer laa leen wax man may wax ak yéen xam ngeen ma bu baax xam naa leen ñoo bokk lépp kenn mënta réer sa morom su waxee xam-xam c'est pas forcément den ciy d'accord critiquer xam-xam bi waxal ci li mu wax d'accord nga wala d'accordoo waaye ku ko fi wax dara personnel ma saaga sa sëriñ lii kay maa leen ko wax continuer sëñ Mbow. waaw li ma ci doole ci côté boobu man moom saaga dafa war a bokk ci man. non yow demal ci xam-xam bi bàyyee ma li yow sa yoon nekkul ci li yow continuer ci fa nga nekkoon foofu baax. aywa léegi su ko defee kon. léegi nag ci aaya boobu ak xadis boobu ci la ñuy jublu nekkoon tarixa yi dégg nga tarixa la yoo xam ne alquran daf koo dàq. alquran dàq na ay tarixa ay subul saxal na ay subul. dégg nga bu ñëwee ci aaya yàlla ngi wax yaa ahlal kitaab qad jaakum rasuluna yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaab wa yafu an kathirin qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llah man ittaba ridwaanu subula salaam wa yuxrijuhum min al-zulumaati ila an-nuur bi izni wa yahdihim ila siraatin mustaqim yàllaa ngi wax ahlul kitaab ne leen yenentu ñëw na bu bàyyee ko ci ñun di leen leeral lu bari li ngeen nëbbu seen téere jéggale nag moom yàlla lu bari waaye am na ku ñëw bàyyee ko ci yàlla am na lu bàyyee ko ci yàlla muy nuur leer ak téere bu leer yàlla di ci gindee ku topp ngërmande yàlla gindi la suubu la salaam ci yoonu yàlla yi yàlla ay yoonam kon yàlla dafa am ay yoon iblis am ay yoon léegi nag danga ma laaj kon yoonu iblis yi nuñ leen di xàmmee ñu demaat ba tey ci alquran iblis dafa am ay turux yooyu am ñu ca nekk boo demee ci suratu nisa
su ma juumul aaya 150 yàlla dafay wax ñi nga xam dañoo weddi yàlla ak yenentu yi ci àdduna bi am na ñoo xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ benn yenentu ñooñu ci yoon loolu yoon la boo xam ne yoonu iblis la dëgg la am ñoo xam ne dañoo gëm nañ yàlla am na gëm nañ yàlla mais gëmuñ benn yenentu am ñoo xam ne ñooñu tamit ci yoon lañ nekk am ñoo xam ne gëm nañ yàlla gëm nañ lenn ci yenentu yi waaye dañoo weddi lenn ci yenentu yi lu ci mel ni yahud yi ak nasaara yi wa yuriduna an yattaxizu bayna salika sabila kon